assalamualaikum ma ngi nuyu ñep ma ngi tuddu Dior Ndiaye bok ci mouvance présidentielle bok cogér en plus aussi bok ci ndam kaddu yu liko waral moy dañuy remercier di féliciter son excellence le président de la république Macky Sall bi nga xamanteni prêté nañu oreille attentive déglu suñu mbébét déglu suñu njambat déglu suñu cri de cœur ba joxe ay instruction ci conseil des ministres bi nga xamanteni jall na mercredi bi passé muy construction la ki les deux fois yi nga xamanteni jugé na cœur massar diar malika rombu yeumbal nor yeumbal sud wala wara avancer liguey bi nak bam commencer ba legui fum taxawone fofu la yam avancer wul ben pas mu nek la nga xamanteni sonal na population bi sonal na wa yeumbal nor lolou motax sunu responsable yi ndeuk jog ndeuk def cri de cœur après population bi jeune yi nga xamanteni dekk nañ ci commune bi jog aussi def cri de cœur té ñu ko ci sante président nga xamanteni deglu nañu ba joxe instruction pour ñu défar les deux fois deux voix buñu saluer décision président de la république wax ci jeune yi nga xamanteni dañuy jël suñu cadre di ci waxé dañuy ñaan jeune yi nga xamanteni ñoo taxaw collectif pour construction deux fois deux voix bu féké dañuy def marche ñu ngi leen di ñaan ñu def marche bu pacifique le 22 bu féké marche pacifique lañuy def ñun jeune yépp dañ ñew taxaw ci sen wette gungé leen ñu dox ñu xol distance bi nga xamanteni mom lañuy dox ñu dox ko ñu wax liñ wara wax té dem ñibbi ñun jeune yi ñu ngi ci côté wu collectif des jeunes yi nga xamanteni ñoo nekk ci commune bi di xex pour que deux fois deux voix ñu égalé ko leneen la ci top dañoo gis ben nit bo xamanteni jogna dem ci ben lieu ba nga xamanteni c'est public yeumbal nor ñepp ko bokku mu taxaw fa def déclaration wax ci touru cogér wax ci touru mouvance présidentielle wax ci touru wa APR yépp ñuy may léral man que ni ñun ay jeune lañ nek ci commune bi bokku APR bokku cogér joxuñu kenn suñu cadeau muy dem fu ko neex di wax lu ko neex joxuñu kenn suñu cadeau bu fekke amna luñu wara wax dañuy tok ñun en assemblée générale trouver consensus ni li lañ wara wax li lañ wara def ñu sét kenn ka nga xamanteni doy nañu jox ko suñu cadeau mu waxé ko mom nak mom la engagé lepp la nga xamanteni wax nako ci bërepp bam ko doon waxé ak ñam ko doon waxal mom la ko engagé leneen li moy ñun jeune yi nga xamanteni ño nek fi ci commune bi nek ci APR menacer wuñu ki que ce soit mais joxuñu kenn suñu cadeau muy waxé suñu cadeau wala muy jëfé suñu cadeau lepp lo xamanteni wax nako wala lepp lo xamanteni def nako ça n'engage que lui ñun jeune ko gère ñu ngi fi à tout moment djégué population bi.